allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi. lépp loo xam ne nit mu ngi koy wut ci addinaam wala lépp loo xam ne nit bëgg na ko àllaaxira te yaakaar ko bu téye salaatu bi salaatu bi day maye ay ndombay tànk salaatu bi day maye ajjana salaatu bi day tax bu bis pencee urul ay nii nga takk ci salaatu yi day tax ku la gis dana la bëgg salaatu bi day tax a dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu bi maanaam bu fekkoon ni médaille la bu ñu may takkal maanaam médaille salaatu ala nabi allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi moom la ma sunu borom takkal ci laay def lépp loo xamante ni nii bëgg naa ko lépp lu ma ragal ci laa koy jañ dama ko daan liggéey di ko liggéey ba benn bis ma jóge sama kër soxna si nekkoon de Senghor di ñëw di ñëw suñu kër Touba Thiès benn oto booba daan naa ci def 12400 par jour 12400 suba 12400 muy 24800 léegi bi ma koy liggéey ba benn guddi rek ma gént goo xamante ne jant bi dañuy tay ma ni laa ilaha illallah am ko ni muhammadu rasulillahi am ko ni ma defarlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay waaj a gis ma teg bët yonent bi nii ndax kanam bi dafa meloon ni projecteur ma gis ko guddi ko waa ci gént bi ma yeewoo nag di dox di dem bay agsi ci buntu butigu Ablaye ci la benn oto bi ki ko moomoon benn commerçant la bu ñu wax Xaban Gueye da ko joxoon benn mécanicien mu koy defaral léegi bi mu koy defaral oto bi yàlla ndekete natt na oto boobu oto bi dafa saaraani jógee ci station Moussante bi ñëw jiw ba ci Touba Thiès dal ci sama tànk bi tell foo toll di ko dégg oto bi dafa këpp ba dellu ci beneen côté bi wallahi azim yëguma ndax boobu maa ngi solo beneen bi biñ ma jëlee maa ngi wérd biñ ma jëlee ba yóbbu ma hôpital ba defar tànk bi ba mu ñëwaat sama kër ci la ma aal boobu doog a dañ ci laay doog a yëg ni sama tànk bi boo ko xoolee léegi bi ci nekk lu moo ko ci def loolu nag moo lay wan ne salaatu ala nabi kaaraangeem natt weesu na ko valeur numérique bi 872 mooy valeur numérique am mooy li mu salaatu bi waaye salaatu boobu xam naa ne bu koo xam ne jàpp ko bu la neexee sax bañ koo wutal lim da ngay def ba sonn rek nga bàyyi say xéewal moom lu ñuy waxtaane lay doon ci àddina lu ñuy waxtaane lay doon looy may suñu téléspectateurs yi ci salaatul fatiha benn per bi mboolem salaat boo ko tegee ci balance jël salaatul fatiha teg ci balance léegi da ngay jël salaatu exemple nga jël allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jël ci 600 000 fois nga teg ci balance jël benn salaatul fatiha teg ci balance salaatul fatiha moo koy ëpp daraja moom la boo ko xasee wax benn yoon sa yaram araamal na safara boo ci dëkkee am ngërëmal yàlla boo ci dëkkee ku yàlla bind lu yàlla bind dana la bëgg moom salaatul fatiha man de xam naa ni bu fekkoon ni am naa ndigalul joxe ci dama ciy joxe 92 bi daa doon loo xamante ne nii du deñ képp ku koy def di nga am ngërëmal yàlla te it boo ko dee def kenn du la yërëm adduna kenn du la yërëm àllaaxira 92 bi nag secret lañ ci boo xamante ne nii moom dafa kéemaane am na yeneen secret yoo xamante ne nii mi ngi ci biir ci moom salaatul fatiha sëñ Mohamed ñaan yàlla dafay laaj li ñuy wax ijaaba ndax dafa nekk loo xamee ne dafa am ay waxtu mu naan ay heure yoo xamee ne da caa gën ci ñaan yàlla moo wax ni bu ma sama jaam di laaj nee na ma jege naa ko leen rek laay xaar mu ñaan ma may ko mboolem loo gis ci àddina yàlla war koo def am na ñu koy defloo bu dee suñu borom daa nam may wax ak ab jaamam à part Seydina Moussa danaan diw Seydina Jibril mu ne ko demal ma ci diw nga waxal ma ko nangam ak nangam kooku mooy missionnaire bi moom mooy dox diggante yàlla ak jaam bi yàlla bu waree taw Mikaayil moo yor ndox mi Asrafil moo yor ngelaw li Azraïl mooy yor ruu yi mooy malakal mawti Munkir ak Naqiir ñoo nekk ci biir bàmmeeli Atik ak Raqib nekk ci mbagg yi gis nga malaayika yi yooyu yëpp kenn ku ci nekk am na lu la yàlla di defloo waaye ñaari yi moom yàlla moo koy defal boppam mooy nangu ñaan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñaan day laaj barab bu sell yow ci sa bopp nga sell
ba pare toog di ko teewlu ndax yàlla fi ne bu ku dul jullit maanaam koo xamante ni nii dafa nekk ci safaan di ñaan yàlla sunu borom danaa malaaka yi gaaw leen ngeen faj aajoom ndax mu bàyyi sama tur wi muy tudd waaw waaye bu fekkee ni ku ab jullit la di ko ñaan gi muy ñaan yàlla moo ko neex donc maanaam gis nga daan lu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Sëñ Tuubaa yàlla da koy may ba noppi ni ko wëlbatikul nga ñaan ma ko ndax ni nga ma koy ñaanee dafa neex moo tax mu ne wama rumtuhu min maliki xaadabil an mi loolu nag mooy ñaan yàlla am na ay heures yu baax gis nga lu ci mel ni diggante 3 heures jëm fajar du matin waaw lu ko gën a gaaw a am ijaaba nangu ñaan amul diggante tàkkusaan julli tàkkusaan ba pare jëm timis loolu tamit waxtu la wooy nangu ñaan maa ngi max foofu sax yuusu de heure boobu dañ koy nelaw moom léegi nag boo ko dee def sunu borom da lay dimbali ndax day doon waxtu yoo xamante ni nii waxtu yu jafe la muy waxtu tàkkusaan boobu noonu ak waxtu fajar bi waaw tey ñu